bayre tubaab am na ci boo xam ne dañ koy liggéey ak naat ak ñetti sondeel ak ay tàndarma ak ay guro waaw. ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi illa lawaa tax ku ko mun zaakikatun kulukluki kalaki taxit kaw ko bi yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran wa bahjatan maal dër wa ayaamu yaa nuuru jël jëlat. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission xam-xam les grands secrets di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niane Niane ñu ngi lay nuyu sëñ bi. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah chef. di rafetlu ambiance tournage di wax ne képp koo xam ne yaa ngi seetaan adresse moom moo nekk fële ci adresse bi nekk fële ci cité Aliou Sow bi nekk Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek bayre tubaab maanaam koo xam ne ni dafa bëgg tubaab bi bëgg ko sopp ko topp ko tamit. bayre tubaab am na ci boo xam ne dañ koy liggéey ak naat ak ñetti sondeel ak ay tàndarma ak ay guro waaw. suñu ko defee ba noppi nañu génnee fruit pomme banana orange benn bu nekk ñetti fruit yu bokkul benn bu nekk ñu jënd ci kilo ba mu ñetti yoon mooy ñetti kilo fruit bu nekk pomme ñetti kilo banana ñetti kilo orange ñetti kilo wala fruit bu la neex rek. waaw raisin bu nekkee bu la neex nga def raisin ñetti kilo ananas ñetti kilo mango ñetti kilo ne doon ñetti fruit yu différent rek ñetti kilo ok noonee nga koy defee loolee sarax la buy génn su ko defee tàndarma yi buñ koy liggéeyal nit ki dañuy suñu wetle la ñuy wetle ba noppi jàng ñaan gi su ko defee tàndarma yi dañuy jël bu ñu jëlee tàndarma yi daal di koy génnee ñam bi bu ñu génnee ñamu tàndarma bi xoox bi ñu delloo ko ca xaatim ba loolu ay code la yoo xam ne daanaka li ñu fekkoon gone yi moom nga doon gis moom nga doon defar nii moom nga doon defar léegi nii waaye kii nga xam ne xamul seen si internet bi rek dagg xaatim waaw xamul ne secret yu bëri si biir bu tëddee kay keroog lay xam ne sëñ Aliou Niang ko du sëñ Aliou Niang du sëñ Aliou Niang loolu am na loolu ci bi sabala du xam-xami gone dégg nga tey boo demee si ñi ñuy woowee les brouteurs ay saay-saay la ñu buñ la defee loolu defee tubaab mën na ñoo lekk si moom ay milliards dëgg la waaw damay bañ a wax rek parce que am na yoo xam ne mbiru internet tey bu ma génnee photo ndaw siñ may jox nii tey ñu génnee photo bi ci WhatsApp bi jël photo bi wax li ñuy wax ci photo bi tufli ko ci ba defar mbir mi teg ko weet la li ñuy weet la sondeel li tàkk ba jeex fii daal internet la du lépp a fi xaj waaw mbiri tàkk ba jeex yal na yàlla barkeel xam naa ndey yal na yàlla barkeel daal waaye nag lu bon taxu koo jug ki nga xam ne tey dafa jël alalam ak dooleem ak taxawam def ko ci tubaab day gis koo xam ne gone koo xam ne ñaanaloon naa ko ci tubaab bi financé woon na ko kër goo xam ne 300 millions la ci def macha allah xam nga kooku tey jii bu xëyee xëy moom ak tubaab bi yàlla dogal nit ku ñuul taxaw fee ne daf koy yàq du yàqule du yàqu dégg nga te ñun nit ñu ñuul ñi ñoo fay xeexante te ñoo fay yàqalante dëgg la léegi nag yooyee moo tax ñu koy liggéey waaw yooyee moo tax ñu koy liggéey man yenn sekk tey sànq benn gone daf maa woo ne ma alo ma ne ko alo mu ne ma sekk damaa bëgg nopp ma ne ko man du ma liggéey loolu dëgg la waaw man kenn du ma yeblu man du ma liggéeyal gone mais tey dafa am koo bëggante nga bëgg ngeen jiboo loo ci nopp loo may woo naan ma nopp mel ni man damaa toog fi benn outil boo xam ne ku ko jox xaalis mu liggéeyal n'importe quoi déedéet lépp laa xam nag lu ci bari li ñuy liggéey ci asaar laa xam dëgg la waaw soo déggee lépp laa xam mooy xeetu nopp moom nopp tubaab nopp nit ku ñuul ak yëpp laay def waaw te duma ci def mooy mukk mënu nekk bii di ànd ak naat na ma génnee tàndarma bi ñam bi su ko defee ñam boobu laay jël boole ko juróom-ñaari sungu fi mi ñetti sungu fi mi ànd ak ma boolee ko weer ko ba mu wow ma kaase ko dëbb ko def ko sungu yónnee la ko loolu ngay sangoo
tàndarma xoox bi kenn du ko lekk de déedéet mais ñam bi ñëpp a ko bëgg waaw da nga lekk si tubaab bi ba daal bàkki sëñ tubaab macha allah déggu alalam kay ak yow loolu bu dul tubaab sax nit ku ñuul koo yor ngeen nekk nga am sa jëkkër du la jox dara yërëmu la ci dara nga def ko dalay jox bu force wax ma nag jëkkër ju ñàkk jëkkër joo xam ne am na ba noppi di ko doxaane waa ju ñàkk même boo ko defoon du jàpp parce que du ko ndax yoru ko dem lepp wala dugg ci bon ñu tëj te loolu da ko jaru ko mun sens dëgg la waaw moo tax samay liggéey yombut waaw ndax bu yomboon benn ci koo xam ne day toog fee jëkkër jaa ngi taqale lu mu dum ko dundale mooy ñëw fee ne la ñaata ngay liggéey nga ne ko 40 000 50 000 mu fay nga def lot doomu jàmm dëgg la suma liggéey yombut bii di ànd ak naat bi xam naa day te bii tubaab a ko tax a jóg waaw tubaab ki ñu ko war a liggéey tubaab mais nag du ma ko liggéey seetanaa dama leen a wanoon exemple waaw moom ñu ngi koy liggéey 405 000 mais nag du ku nekk lañ koy liggéey dégg nga suñ ko liggéeyee leen nit ki ba noppi ba def li ñuy def jeex na te jeex na su ko defee bu ñu rayee naat bi jël xol bi jam ci ñetti pousse yeeg ñuy ànd ak daal jël photo bi wax ci la ñuy wax jël teg ci jeex na du lépp mën a wax si xaw daal lépp duñ ko wax si net bi waaw suñu secret la jeex na suñu dem Dakar gas ko fa suul tubaab jinne la jinne moom bu fekk say jinne xanaa day dal macha allah wax si kaw yàlla na yàlla barkeel amiin taw féex a xéewal du lépp yomb ba daal wax si kaw te nag man li may wax ku mu neex àttee mën nu la neex waaw waaye xam-xam yi fi mag ñi bàyyi la rek te daañ ko jëfandikoo ñi nga xam ne jar nañ ko nit ki nga xam tubaabam daf ko yóbbu police kooku loo fay nekk yow ku ne la dayi mbéj da nga fay nekk naan xaaral ma dagg xaatim da nga ko naan dayi mbéj ba pare waaw lii nag loolu la ki nga xam ne dafa jël tubaabam bàyyi taawam yëpp seytaane ñëw tubaab bi bëgg koo tëj dégg nga am ñoo xam ne tey ñoom duñu dajeeg tubaab bu man xaw ma sax ñun ñu ngay sëy léegi tubaab bu amul waaw ak magum tubaab ba noppi amoo non sëy nag dafa war équitable waaw dégg nga yow da ngaa màggat mais indil xaalis ko waaw dégg nga yow kii surtout nga nekk lay jox surtout nga nekk dafay ñàkk ba fa waaw nga bëgg yow léegi téego ci lépp du sotti duñ ko def dégg nga ñuy fàttali numéro téléphone yi rek muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 84 adresse bi nekk fële cité Aliou Sow ñuy wax rek ne képp koo xam ne da ngaa bëgg si lii sëñ bi di joxe nii GP bi muy taxaw ba léegi waaw su ko defee man da ñoom nañ jëlee seen bopp GP waaw loolu moom wax naa ko fi ndax coow li la ñuy bañ ay détails la ñuy bañ man awuma jot ko dèjà yomb maa jot nga jot ma ba noppi di ma wax sa GP bi nga ma boole ak yu kenn xamul te yaa ma ci force waaw duma ko nangu dégg nga tàndarma bi bu accès boo ko dëbbee sangoo yamal ci sa tubaab kese parce que tubaab yëpp duñu am si yow sago waaw moo tax mu foor waaye nag tubaab bi nga xam ne moo la soxal yamal ci moom dégg nga boo koy sangoo bu nga xam bu fekkee ne xaatim bi da nga ne ñu dugal ci tubaab yëpp waaw boobaa tubaab yëpp liñ ci dugal bu fekkee sa tubaab kase nga bëgg ñu dugal ci boobaa tubaab bi bu ñuy ñaan soxla si tubaab bi te kooku sax la war a intéressé nag da waaw moo la war a intéressé gars yi da ngay jël ba tas xam nga dama xaw a soj tuuti waaw bu tàng bi da ngay ba tas parce que keroog li ma doon liggéey moo xaw a jël temps waaw parce que nekk si sedd ba noppi nekk ci àll dafa metti àll bi léeg-léeg da nga siy nekk sa nopp bi sax ngay xam ne ni yow dafa sedd waaw doo bëgg a wàcc sax sa oto ndax seddaay bi kon nit ñi nañu xam ne liggéey bi temps bi muy jël dafa bëri te dafay asaar mu mën a demandé temps boo xam ne yow doo ko mën a misaal kenn waaye da nga xam ne natt wala yàlla teg la te bés bu ma toogee ci kër yi dara dootul faju ci aajo yi dëgg la dégg nga boo seetloo nga liggéey ba ci yàgg war di yóbbu yenn yi nga naan tey suba xoola fan yooyu yàlla dalay yar da ngay jeex saa rek kenn jóge fee wax la soxla soo xam ne daf lay leer ni soo toogee si kër gi du faju nga daw dem ci àll bi waaw dégg nga kon yooyu dañ ngay éviter moo tax jour bi ñu war a dem rek dañuy dem saa bu sori gi jotee ñu dem def li ñuy def ñibbi si waat ndànk temp ñëw toog continuer liggéey waaye mënuñoo tey suba ba ngoon jot ñu bëgg a nekk tey jii si kër yi ba noppi bëgg aajoy jaami faju loolu mënul nekk am yoo xam ne tey mënoo ko jox lu du xorondog dégg nga moonte bàyyi lay tubaab boobu am na bu may def si mboq mais xorondog rek nga ko mën a sarax dégg nga surtout ki fay jaay bëgg jaay bi dox policier duñ ko laal di ko bàyyi muy dem ak ñëw comme ku ko gisul xorondog nga koy jox loolu loo ci mën dara mooy bay la bu 215 000 bi mais mënoo ci dara bay la tubaab bu 215 000 mais tey jii nit ñi bu ñu bëggee tey koo xam ne tey da ngay ñëw
yow man damay toll fenn foo xam ne damay xam ne liggéey bi ni ñu bëgg a demee nii wallaay si kanam tuuti xam naa ne foo ñuy recevoir weekend bi kese parce que àll bi mooy doxal bagage yi waaw te yenn yu bëri boo bëggee toog si kër gi bëgg ko fee liggéey du sot léeg-léeg ngay wéddu fii ay nit toog si suuf boo leen recevoir ñu mel dégg nga waaw te faaw ñuy comprendre dante léeg-léeg nga gis koo xam daf lay yónnee benn 500 000 wala benn commencé woola tout le temps man meluma man boo waxee sax boo xamee ma gedd delloo la sax man bu may liggéey ak yow nañu liggéey ci daal te yow ki la boolee ak man bu gisul woon résultat duñu boole nit ñi amuñ soxla soos mais yow dañ ñoo boolee nañ ñu kay yow melal ni ke dalal teey te xam ni affaire yi noonu lay demee dëgg la dégg nga di nga am jàmm di nga am tawfeex si li nga bëgg kon nag ne ñu jàppalante tey comprendre daa àdduna loolu rek a fi ne dëgg la waaw sëñ yow man sama benn femme loolu la may wax dama koy ñaan moom daa am li ma gën a yéem mooy heure bu ma la woowee jot la waaw te man te am na heure yoo xam ne mënoo ma cee woo ba jot ma parce que nit laa damay nelaw di am na heure boo xam ne damay nelaw waaye moom comme guddi gi la may woo te guddi moom ba 6 heures du matin heure boo ma ci woowee day fekk ma téye bu mu tax nag waa Sénégal di ci profité ni ma Sénégal du ma ko ci wuy ni ma Europe day irsa moo tax ma leen ni nangoo wuy waaw dégg nga moo tax ma leen ni nangoo wuy te dafa am benn heure buñ ma ci bëggee woo du ma mën a jël naa ne la nag nga xam ne nelaw waaw waaye maa ngi téye course dégg nga boo bàyyee vocal dinaa ko lii yónnee la benn kii sama photo boo xam ne dañ ciy def ba maa ngi nangam damay wér la waaw ndax comprendre ne damay wér la dégg nga li ci ëpp noonu laay def waaye nag message day bañ mënu ma tontu ñëpp dëgg la koy xam bu baax waaw loolu foo ñu si wax xam naa ne foo ñu xam ne message day bëri dafay bañ lii ko day xaw a métti trop tontu ba fi ma yem waaye en tout cas képp ku ma yónnee fikki dërëm yow yaay sama priorité dëgg la léegi nag da ngay gis koo xam ne yónnee wu la fikki dërëm bëgg nga def ko priorité mënul nekk du ma ko def dëgg la ki ma jox xaalisam moom la ma waaj doon wax mu yónnee mu firi gént ñaari gént yónnee ma 10 000 pour moom man boo ma joxul xaalis rek du ma moom daan na ma ñàkk a jox dërëm may waxtaan ak moom dégg nga ma dégg mu jox ma xaalis rek mu commencé fan yooyu firi ko nangam ak naam dala ko mu wax ma ne ko non du loolu alal dafa wan ne acte de confiance waaw ndax ni nga ko amee dafa métti man ni sama temps ni ma koy amee dafa métti dégg nga tey boo yëkkatee sa alal nga jox ma rek man boo ma wóolu woon benn dama jàpp war naa yokk wóolu gi wóolu nga ma fukk dëgg la kon alal da di acte de confiance ki ko jox ak ki la ko joxul du ñu yem ca yow dëgg la dégg nga kon na noonu nit ñi di ko comprendre dégg nga jërëjëf te kilifa goo bëgg mu lay ñaanal muy baatkel na xelam di daal incha allah dégg nga dëgg la tey kilifa tey nit di la ñaanal am problème mu 5 millions wala am soxlay 5 millions kooku bu lay ñaanal bu naa allahuma yàlla mayal diw lii waaye day toogaale moom xelam di dem 5 millions dégg nga ñaan nga nu mu war a àggee du ko àggee kon nag nit ki fay ko lu jaar yoon mën laa ñaanal ñaan bu jaar yoon dëgg la dégg nga képp ku bëgg bàyyile tubaab loo wax tubaab mu def ko loo ko tere mu bàyyi ko ñu ngi koy liggéey 405 000 dégg nga naat bi mën nañ koo amee 5 000 mën nañ koo amee 10 000 mën naa ko amee 7 000 mën naa ko amee 8 000 waaye dama ne 405 000 laa koy liggéey dégg nga mooy prix boo xam ne mën naa cee wàññi si prix naat bi nag laa wàññi waaw waaye leneen li si des kenn mënu cee wàññi lu toll ni fikki dërëm mu mal jërëjëf waaw ku amul bul ma ci woo di ma ci laaj Sénégal yi dafa fi tege gis ci amul di ci laaj dëgg la bul ma ci laaj jërëjëf dégg nga yàlla na yàlla bàcceel amiin amiin numéro téléphone numéro téléphone ñoom ñoo nekk ni 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 80 adresse bi nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow di leen jox rendez-vous suñu beneen émission xam-xam les grands secrets. ni allahu min asabahi kaydal xalaahi illa rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahr wa ayyaamu ya nuuru jal jalat